ci lu bëree bëree bëri loolu moo ko métti tey ba mbir mi da koo def mbirum xol moom ma baamu ni ñun jàppaluñu ko dara parce que yàlla bindewuñu noonu te dañoo am ay royukaay bi ci gën a fort mooy ki yàlla yónni woon ci ñun keroog bi mu duggee màkk dafa baal ñëpp kon mbañeel googu nag nga xam ne judd na ba ku tudd turu Ousmane Sonko ci kanamam sax nga gis xar kanam gi mel ni ku ñu tàgge looloo waral li ngeen gis ni yépp agression yi brutalité bi pexe yi ci wàllu justice waaye mu ànd ak beneen ragal bu gën a doy waar mooy bir na ko ni bu Ousmane Sonko demee élection gagné élection ba mu ne faw rek ma faagaagal ko ma gàllankoor ko bu dem élection ba loolu nag day dellu ci askanu Sénégal dinaa ci ñëwaat léegi kon bu ma waxee ci ñi nga xam ne ñoo ci faatu faw rek ma teg ci ñi nga xam ne gaañ nañ leen ay gaañ yu metti dóor nañ leen ay bal rek li ci des amul solo moo tax Macky Sall bu yaakaare ni ci fitna ak faagaagal ak xoqatal lay nootee Sénégalais yi dafa xamul lan mooy Sénégalais loolu même tubaab bi mu ñuy coloniser amu ko woon fii def na lu ne waaye lii woon gëm-gëmu Sénégalais yi li ne woon seen xol ak li ñu jàppoon seen xel tubaab bi mësu ko mën a wëlbati moo tax ku xamul Sénégalais yi rek mooy gëm ni mun nga réussir ci loolu Sénégalais yi da ngay jëflanteeg ñoom dëgg jëflanteeg ñoom lu xel mën a nangu ñu weg la nga jëflanteeg ñoom yërmande ak li nga xam ne mooy suñu valeur ñun Sénégal Sénégalais yi xamuñu soxorante Sénégalais yi li ñu xamante mooy laayante biir jàppante bëggante yërëmante lu ñu am séddoo ko seen biir lii ñoo ngi koy doo gis ci Sénégal kon ñooñu ñëpp ma leen di masaw gannaaw loolu nag mbokk yi ma bëggoon